seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube bi di Benno 28 ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel te di leen balu ak ni ñu ko doore woon ak yéen ci suba ba léegi ci résultat baccalauréat édition 2023 noonu la ñu fas yéene wéy ak yéen dem ba institut Al Azhar Serigne Ndam Abdourahmane Lo nekk ca Malika institut Al Azhar Serigne Ndam Abdourahmane Lo nekk ca Malika ci njiitul Serigne Ngouda Ndiaye ak personnel bi nga xamante ni ñoom la àndal ñu jàmbaare lool jamono ju ne ñuy dox ay jéego jëm ci kanam ci lépp loo xamante ni dana gën a taaral liggéey bi gën a may institut Al Azhar ndam. amal nañ fa li nga xamante ni mooy examen baccalauréat ñoom nag ñoo ngi aman fukki candidat ak juróom-ñaar mooy institut Al Azhar bu Serigne Ndam Abdourahmane Lo nekk ca Malika fukki candidat ak juróom-ñaar la ñu aman. seen fukki candidat ak juróom-ñaar yooyu nag ñoo ngi doon defee baccalauréat ca lycée Kër Massar 1 jury numéro 1496 foofu lañ doon defee seeni examen ginnaaw bu ñu amalee examen nag ba résultat yi génnee wane nañu fag njàmbarte mel na ni tur wuyu na borom barkeb Serigne Dame Abdourahmane Lo yéeney Serigne Mourtada Mbacké taxawaayu Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Khadimou Rasoul waaye liggéey bu Serigne Saliou Mbacké directeur général bu institut Al Azhar ak taxawaayu directeur bi di Serigne Ngouda Ndiaye ànd ak personnel bu qualifié feeñ na ci résultat yi ba mu mat sëkk ci biir fukki candidat ak juróom-ñaar yi nga xamee ni institut Al Azhar centre Serigne Dame Abdourahmane Lo Malika amoon nañu ko bi résultat yi génnee fukki ak juróom admis nañu d'office mu des ñaar yoo xamee si am nañu deuxième tour muy lu am solo lool di jaloore ak manoore goo xamee ni institut Al Azhar bu Serigne Ndam Abdourahmane Lo Malika amal nañu ko fukki candidat ak juróom yi am nañu d'office am ci ñaar yi ci des ñoom ñoo ngi am deuxième tour bu dee ci wàllu nag mention yi nga xamee ci moom lañ am nañu benn mention bu très bien am nañu 5 bu bien am nañu 3 bu assez bien centre bi nga xamee ni fa la ñu doon amalee baccalauréat am muy lycée Kër Massar 1 jury numéro 1416 institut Al Azhar bi nga xamee ni moo nekk Dakar Malika te ñu duppee ko Serigne Dame Abdourahmane Lo ñoo jël raw gàddu ga ñoo jël première jël deuxième jël troisième jël quatrième jël cinquième 5 premières ci centre bi yépp ñoo ngi bàyyi ko institut Al Azhar bu Serigne Ndam Abdourahmane Lo Malika si njiitul Oustaz Ngouda Ndiaye kon ci jàngat bu ñu seetluwaatee résultats yi mën nañ ni li ëpp ci centre yi Sénégal institut Al Azhar ñoo jël raw gàddu ga ñoo jël première ñuy ziar bu baax a baax tey ndokkeel tey sargal tey jaajëfal waa institut Al Azhar Serigne Ndam Abdourahmane Lo nekk ca Dakar Malika résultats yi am na solo lool ni ñu ko waxee centre bi ñu nekkan muy lycée Kër Massar 1 jury numéro 1496 première deuxième troisième quatrième cinquième yépp ñoo ngi bàyyi ko ci institut Al Azhar Serigne Ndam Abdourahmane Lo 17 candidats yi ñu présenté woon 15 yi am nañu d'office 2 yi ñoo dem deuxième tour 2 yooyu dem deuxième tour ñu leen di ñaanal tawfiq ba ñoom ñëpp ñu admis su ko defee école bi mën a am 100% ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp tey sargal waa institut Al Azhar Serigne Ndam Abdourahmane Lo Dakar Malika ci njiitul Oustaz Ngouda Ndiaye ak personnel bi mu àndal jërë ngeen jëf.